kon seen deuxième partie ñu ñëw ak yéen ci soxna yi nga xamante ne dañuy am maanaam problème bu ñuy gis règle maanaam di toll ci période indisposé maanaam léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe seen biir di metti seen bas-ventre di metti loolu lan moo koy indi cause yi loolu li koy indi mooy maanaam soxna bu fekkee da nga nekk période bi nga xam ne âge de puberté wala nga nekk mag ak noo ko mën a doon bu fekkee tamit da nga am infection vaginale maanaam sa kanamu suuf dafa am infection vaginale loolu dina indi règle douloureuse mooy maanaam loolu dina indi maanaam booy gis mbaax muy metti nañ ci bàyyi xel bu baax a baax wala tamit bu fekkee da nga nekk koo xamante ne disket nga toll sa diggum ndaw wëlbatiku di jël sa loxo di ko foowee ci sa sàkkara loolu dina indi maanaam règle douloureuse maanaam dina indi maanaam booy gis mbaax muy metti nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ak tamit maanaam bu fekkee ne maanaam ba ngay nekk ndaw da nga doon nekk di foowee sa kanam lu bëri comme ni ñu leen ko waxee rek loolu da koy indi tamit maanaam loolu da koy indi tamit ak tamit maanaam léeg-léeg soxna si dina toll foo xam ne dina am perte blanche te du ko xam perte blanche dinañ si ñëf ak yéen ay émission fas yéene waxtaan ak yéen maanaam li nga xam ne mooy indi perte blanche cause yi koy indi ak tamit képp ku ko am noo koy fajoo perte blanche dina indi li nga xamante ne muy règle douloureuse même bu fekkee ne jigéen yaa ngi nekk maanaam di foowee sa sàkkara di jël sa loxo di ko foowee sa sàkkara na la leer ne maanaam sa période indisposé dina dem ba toll foo xamante ne dootul normal tey boo doon gis le 5 comme ça mois de août bii nga waroon gis le 5 mois de septembre am na lu muy demee nga gis le 18 maanaam sa date yi dootul fixe sa dara dootul fixe ndax lan li koy indi caresser bi ngay caresser sa bopp loolu da koy indi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ak tamit infection vaginale mooy maanaam jigéen nga dem ba sa kanamu suuf mu infecté am feebar te loolu dinañ ci waxtaan ak yéen cause yi koy indi ak tamit ku si bëgg mucc naka ngay def incha allahu rabbi kon cause yooyu dina indi maanaam gis mbaax bu metti moo tax jigéen baax na ngay toppatoo sa kanamu suuf dafa am solo ngay moytu jël sa loxo di ko laal sa kanamu suuf maanaam saay su nekk rek say maanaam jiitalukaay mu doon jiitalukaay yoo xamante ne na set te na coton même jiitalukaay yi nga xamante ne soxna yi ñi ngi koy sol lu ci bëri te du nekk coton loolu dina indi problème jafe-jafe bi nga xamante ne jigéen dina toll ci gis mbaax mu koy gis maanaam tey maanaam jiitalukaay bu muy sol dina ko indi nañ ci bàyyi xel am na solo lool yooyu yëpp da ci joué ak yenn coton yi nga xamante ne chinois yi ñoo koy defar tamit da koy indi muy coton yi nga xamante ne nekkul maanaam qualité bu baax bi képp koo xamante ne yaa ngi koy jëfandikoo tamit di nga doo tàqalikoo règle douloureuse mooy maanaam gis mbaax muy metti nañ ci bàyyi xel bu baax a baax képp koo xamante ne bëgg nga ci mucc nag na ngay fexoo di am jiitalukaay coton yi baax tey faral di moytu di jël sa loxo di laal sa sàkkara tey tamit maanaam ngay setal sa kanamu suuf ba mu baax ba nga xamante ne doo am infection vaginale ak tamit coton yi ngay jëfandikoo na doon coton yu baax yu original te foo dem di nga ko fa fekk incha allahu rabbi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yooyu yëpp dina la muccal ci maanaam gis mbaax bi muy metti képp koo xamante ne bëgg nga ci mucc tamit nag na ngay faral gis nga maanaam jigéen dafa war di lekk petit cola maanaam une semaine avant balaa ngay gis sa mbaax na ngay faral di jëfandikoo petit cola di ko lekk une semaine avant suba ak ngoon di ko lekk dina la dimbali ba maanaam booy gis mbaax du metti incha allahu rabbi wala léeg-léeg ngay naan lem heure boo xëyee nga naan benn kuddu lem te bu ko booleek ndox wala nga diluer ko boo demee ba toll ci période yi nga xamante ne sa gis mbaax toll nga ci muy période yi nga indisposé te jigéen ñi am na ñoo xam ne day doon ñett fan ñii doon 4 jours ñii doon 5 jours ñii doon 8 jours ñii doon une semaine ku ci nekk xam nga sa bos ñaata durée lay durer bu ko defee période yooyu heure boo xëyee ngay jël benn kaasu veeru ndox nga def ci benn kuddu lem wala ñaari kuddu lem nga koy naan ci kàttanu suñu borom dina la dimbali sa règle yi dina génn normal te doo ci am benn jafe-jafe ba sa bas-ventre bi nga xamante ne da doon metti suñu borom dina la ko teggil incha allahu rabbi ba léegi rek baax na ki nga xamante ne maanaam toll na ci période yi nga xamante ne mi ngi gis mbaax moom soxna si maanaam une semaine avant nay faral di naan ruy bu tàng jër di defar ruy di ko naan
ñam bu tooy bi na koy faral di naan muy ruy bu tàng jër mu koy faral di naan am na solo dina ko dimbali ba nga xamante ne maanaam moom dina mucc si loolu incha allahu rabbi ba période yi nga xamante ne toll na si di gis mbaax tamit nay faral di naan ruy bu tàng jër di ko naan dina ko dimbali règlam yi dina génn normal te muy moytu ndox yi sedd yi ak boisson yi am gaz yi ak boisson yi sedd yi yeeg yooyu jigéen bu tollee période yooyu nay moytu di ko naan bu dul loolu buy faral di naan ndox bu sedd bi ak boisson bu am gaz bi ak boisson yi nga xam ne amul gaz tamit te muy nekk jus de fruits yi sedd yi yooyu dina la indil jafe-jafe ba nga xamante ne maanaam sa biir day metti sa bas-ventre bi day metti te sa règle du génn normalement nañ si bàyyi xel loolu am na solo jigéen ñi nañ si bàyyi xel bu baax a baax te tamit maanaam ñuy faral di teel a ndékki ku nekk période indisposé da nga war di teel a ndékki ba pare di naan ndox bu bëri te ngay moytu ndox bu sedd bi ndox bu sedd bi boo ko moytoo incha allahu rabbi di naan ndox bu seddul sax moo gën si yow ndax dina la dimbali nga mun a mucc incha allahu rabbi si mettitu biir buy metti ak bas-ventre bi si période yi ngay toll si indisposé bi nañ si bàyyi xel bu baax a baax ak tamit maanaam di changer sa coton lu bëri di changer coton yi 3 fois nga koy changer par jour boo xëyee ngoon bi ak guddi bi nga koy changer si kàttanu suñu borom sa coton hygiénique bi ngay jëfandikoo nga koy changer dina la dimbali ba doo am infection vaginale ba pare tamit sa règle yi du metti tamit loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax loolu soxna yee ko moom kon loolu ngëneel la si soxna yi nga xamante ne ñi ngi am problème règle duru la ba pare tamit nañuy faral di lekk soble bu ñorul bi jigéen bu fekkee da ngay waaj a gis mbaax léeg-léeg del jël soble bi nga teg ko ci safara ba mu nugg sax nga koy jël di ko lekk dina la dimbali ba booy gis mbaax du metti ci yow incha allahu rabbi wala léeg-léeg ngay naan jus de citron bi nga koy defal jël ndox boole kook citron di ko defal jus de citron am na ñu defar ba pare di ko jaay ci select yi mun nga dem di ko jënd di ko naan dina la dimbali ba doo am problème mu règle douloureuse maanaam booy gis mbaax muy metti kon loolu am na solo bu baax a baax te tamit maanaam jigéen nga jóge ci maanaam période indisposé diir bi nga diir setul carrément sax nga daal di demaat nekk ak sa borom kër te fekk sa règle jeexagul carrément loolu prochaine fois booy gisaat règle day metti ci yow nañ ci bàyyi xel loolu jigéen yu bari problème boobu am nañ ko nañ ci bàyyi xel dina leen dimbali ba nga xamante ne di nga mun a mucc ci maanaam booy gis mbaax muy metti kon loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission avenir santé ñu doon ànd ak ñi nga xamante ne muy almuridina international ak waa daaray Serigne Saliou Mbacké te di leen wax ne incha allahu rabbi ci seen émission avenir santé di ngeen ko am ci seen YouTube daaray Linguère ngeen mën a dem foofu suivre ko tamit mun ko partager mu mun a yaatu ci seen compte Facebook Telegram Instagram ak yëpp mu mun a yaatu ndax saay su nekk seen mbégte la ñuy sàkku jëmale ko ci seen YouTube boobu di daaray Linguère di remercier Serigne Babacar Cissé saay su nekk ak ñi nga xamante ne ñi ngi ci diaspora bi di teewlu ci seen YouTube daaray Linguère kon lii moo nekkoon seen émission avenir santé ki leen ko doon defal fii saay su ne ci seen fii almuridina international di seen mbokkub taalibe nongoli Modou Mbaye taalibe Serigne Djili Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké ñu leen di ñaanal jàmm ju bëri jàmm ju yaatu ci barkeb Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñaanal sama wasila Serigne Djili Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wér lool ak njabootu Serigne Saliou Mbacké yëpp di ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall xalif général kullu Baye Fall yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ànd kook njabootu maam Cheikh Rafal yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen joxaat dox jade fii ak fukki fan ak juróom ñu defal leen seen émission avenir santé fii ci almuridina international ànd kook waa daaray Serigne Saliou jërë ngeen jëf